waaleykum salaam wa rahmatullah di nuyu mbokk yëpp di la nuyu yow suñu caméra ñu ngi jógee Louga jógee ci localité Walo 1 ñëwoon fii tey ci bale course bi di ko rafetlu loolu wax dëgg yàlla macha allah. ñaata at yaa ngi ñëw ci course bi ak nan nga jàngate yi weesu at bu tey bi. ren mooy suñu 4 ans ñiy ñëw chaque année duñ ko tardé dañuy fanaan si bañ ko miinee ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi fiy ñëw di ànd ak njaboot gi bokk ci liggéey bi triché wuñ benn côté wax dëgg yàlla nekk ci jàppante nit ñi li ma gën a remarqué mooy maanaam ñun ñëpp boo ñu xoolee da ngay yaakaar na ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te fekk na bokk kilifa rek moo wóor ndax loo nar a def sa morom da koy jël te bu la waxee bàyyil nga bàyyi ànd kaak moom amul xëccoo amul werante amul dara wax dëgg yàlla di ci rafetlu bu baax di kontaan wax dëgg yàlla macha allah ñëpp ñëw nañ wuteeg daaw ndax daaw biñ ñëwee dafa am ñoo xam ne si ne dañoo ñëw fekk ñi bay course bañ dem ren nag ñëpp ñoo commencé ndoo benn heure ndax 7 heures pile lañ joxe woon 7 heures pile ci lañ commencé wax dëgg yàlla di ko rafetlu trop nag wax dëgg yàlla ndax dégg ndigal rek moo wóor. tarbiya bi ñu leen defal ban tarbiya la ak lan la sëriñ bi def ci yéen ba ngeen am benn détermination bi. non xanaa wax dëgg yàlla ñi judd rek suñu papa boole ñoo ko ñi fekk ñi judd rek fekk suñu papa nekk ci wasila Cheikh Ahmed Tidiane si ñu ànd ak moom li suñ papa dund ñu dund ko foofu la ñëw buñ jàpp na tim dañoo am lu ñu jox bañ kii maanaam nekk taalibe pire rek moo wóor ndax sànq rek maa ngi koy wax benn mbokk ma ne ko tey jii de lii nii bay nañ ko te gisuñ Serigne Moustapha ndax wax dëgg yàlla dañ koo bay ci ngir taalibe ànd kaak moom wax dëgg yàlla ndax des fois tim dana am ñoo xam ne daañu ñu ñeewant surtout moom dañ ñu ñeewant waaye nag moom dañ koo dénk suñu bopp ànd ak moom ci biir ak ci bicc kenn desul nag suñu sëriñ bi nga xam ne si na mooy suñu chef capitaine wax dëgg yàlla moom tamit ñi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla macha allah wax dëgg yàlla yëg nañ lu bëree wax dëgg yàlla loo xam ne si na mënuñoo taxaw fii di ko wax suñ taxaw yi sax di ko wax dañ naan dañoo dof parce que démb si 5 heures bi may génn suñ kër dañoo gis sama solin na ma yow de da ngaa dof man leen dofuma man maay bàyyi faalu capitaine ñu ne ma lu tax man leen sant yàlla rek loolu dong moo tax wax dëgg yàlla yëg nañ tim lu bare loo xam ne si tey daal mënuñoo taxaw fii di wax na lii ak laala parce que tey jii bu ñu waxee rek suñu xol moo fees parce que wax dëgg yàlla maanaam bég nañ lool daal wax dëgg yàlla macha allah. mooy lu Serigne Moustapha def si ñun moo tax mënuñu koo yebbi wax dëgg yàlla ndax. am na lu mu def si yéen lan la mën nga ñu wax leen rek ci li mu def ci yéen lu mu leen fekkoon ngeen mel ko fan la leen yóbbu ci wàllu jikko naka la leen tàggatee. kooku moom tey Ousmane danaa si sawar di wax parce que man dëngoon naa mënoon na maa tooñ mokkulu ma woon Taysiir mokkulu ma woon Xilaas Zahab mais wax dëgg yàlla fi mu toll nii ñu ngi siy sant yàlla rek wax dëgg yàlla di dem guddi àjjuma fonk suñuy waajur te yooyu yëpp dañu koo digal ñu koy def di tarbiyu tim si mbedd mi di fekk loo xam ne si na dañ daan ko sàggane mais dem nañ ba xam ne si ñu ngi koy def pour sëriñ ci barke Serigne Moustapha ndax daan nañ fekk luy loro siw yoon ñu romb ko dañ koy àndale fekk ko xam ne si na dafa jaaxle siw yoon ñu jàppale ko loolu lépp suñ kilifa Cheikh Seydil Moustapha moo ñu ko def tàggat ñu si wax dëgg yàlla ñi koy ñaanal yàlla dooleel ñu ko sutura dooleel ñu ko xéewal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam